di nuyu suñu mag suñu sëriñ Adama Cissé borom dëkk di nuyu suñu mag suñu sëriñ Modou Ndaw Cissé te di ko siyaare daaw ñu def ko fekkee ko ren yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko ay déwén balaa ñu def dara rek sëriñ bi nga joxe dog ñu ñaan ñu wéyal liggéey bi. mbokk yi sëriñ bi borom dëkk ñu ngi leen di ziar bu baax di leen présenter délégation bi nga xamante ne madame le gouverneur de la région de Fatick moo ko yeble te jiital ci délégation bi monsieur le préfet du département de Foundiougne mu ngi nii toog ànd ak adjoint ànd ak monsieur le sous-préfet bu arrondissement bu Djilor moom it mu ngi ànd ak son adjoint ñu ànd ci délégation bu léegi ki fi représenté président Moustapha Mbaye conseil départemental moom it mu ngi ànd ak délégation bu am solo ci bés bu màgg bi maire bi nga xamante moo ñu dalal te nekk doom ci kër gi tey yore microcentrale bi moom it mu ngi ànd ak conseil municipal bi bu takku ay adjoint nag ñëpp ñu ngi ci biir buñ duggee ci waxtaan wi xëy na ku nekk dinañ wax nu sa délégation toll. ñu ngi ànd ba tey monsieur le maire bu Diagane Barka ànd ak délégation bu rëy moom itam monsieur le maire bu Passy moom it ànd ak délégation bu mag a mag a mag ñu ngi ànd ak ay service yi nga xamante ne ci CDD bi ñoom bokkoon dañ ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu sasoon liggéey bi nga xamante ne moom moo war a ànd ak comité d'organisation bi bu njëkk si ci bésub tey bii ci chef de service yooyu am na commandant brigade gendarmerie bu Foundiougne am nañ aussi commandant centre secondaire d'incendie muy sapeur pompier moom aussi mu ngi ci délégation bi ki nga xamante ne moom mooy représenté mooy le commandant des eaux et forêts bu départemental bi ki ko représenté moom mooy le chef triage de Passy eaux et forêts bu Passy bi moom moo ñëw ci turu secteur départemental bi ki fi représenté inspecteur de l'éducation et de la formation muy inspecteur ki yor njàng meeg njàngale mi moom it yebal na ndaw mu ngi ci délégation gouverneur bi ki nga xamante ne aussi mooy district de santé bu Passy ñoom aussi seen ndaw ñëw na service départemental pour la promotion du développement territorial kooku ki ko fi nekkal mooy li ñu gën a miin ci tur mooy CADL bu Djilor moom mu ngi fi ñu gën koo xam ci CDPT ci tur bu bees bi léegi ñooñu ku ci nekk rek am na délégation bu takk bu nekk sa gannaaw nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak ñun fii ci bés bu màgg bi di suñu bés ñun ñëpp. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci sa tur ak sa sant di nuyu nag ci turu suñu kilifa Cheikh Aliou Cissé nga xam ne mooy xale Cheikh Moussa Cissé wax dëgg yàlla yebal fii ay rakam ku demee ni Cheikh Adama Cissé di borom dëkk ak sëñ Modou Ndaw nga xam ne wax dëgg yàlla liggéey bi seen liggéey la ñu teg ko suñu loxo ñu ànd ci ak suñuy rakk ak suñuy doom ak suñu ay mbokki taalibe di ko dox ba bis bi ñañ ko seqaloon ñëw wax dëgg yàlla ñu war a yëkkati ay kàddu nuyoo déjà ba pare ay kàddu cant doog ciy topp kon monsieur le préfet yow ak délégation bi nga àndal nga xam ne say adjoint ñu ngi ci
sous-préfet de Djilor mu ngi ci adjoint mu ngi ci ak les maires du département de Foundiougne ñu ngi ci waaye tous les chefs de service départementaux ñoom itam ñu ngi ci surtout la sécurité ñu ngi leen di dalal bu baax a baax ci ndigalu le préfet du département moom itam mu jëtooy ndigal ci madame le gouverneur de la région kon ñu ngi leen di dalal bu baax a baax fii ci Daaru Kon Mor Khoureyja ci bis bii nga xam ne wax dëgg yàlla mooy ziyaare daaru ñu jàppoon ko mu yemoo tey jii samedi 12 ak kon wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jaaraaman bu baax a baax te di leen dalal gannaaw bu ñu leen dalalee nag ci kàddu sëñ bi defe naa la sëñ ba wax ca saal ba matale na yaatal na bu baax a baax développé na jëmale ci yéen kon wax dëgg yàlla binduñ ci dafa lu dul kontaan ci rek bu baax a baax bu ñëwee nag ci cant yi nga xam ne moom bàyyeekoo na ci sëñ bi wàcc ci njaboot gi roogaagal ba ci taalibe yëpp jëm ci ñooñ nga xam ne ñoom lañ seqaloon liggéey bi wax dëgg yàlla cant gi sax defe naa dinañ lottu ci di ko wax benn par benn ba mu pare mais suñ ci tuddee quelque rek le reste dañ koy généraliser wax dëgg yàlla monsieur le préfet defe naa boobaa di nga comprendre liñ bëgg a wax bis bii de wax dëgg yàlla bañ ko jàppee sëñ bi jox ñu digal ñu ànd ak suñuy kilifa dam toog ak le sous-préfet de l'arrondissement de Djilor le préfet Ba yëgal ko na ko sëñ bi kat moo ñu yebaloon ñu ñëw yëgale bis bi gannaaw buñ ko yëgalee wax dëgg yàlla moom itam ñu waxtaan ci ak moom ndax moom ren la fi doog a ñëw mais am na koo xam ne moo ko fi jiitu woon ñu toog waxtaan ak ko moom ci niñ ko war a doxalee ndax bii muy sa première édition boo xam ne fekkee nga ziyaare daaru waaye dox nga ci jéego yoo xam ne wax dëgg yàlla ñun koy na suñ njortu ba ñun àggee nañ ko kilifa yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokkoon liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoo ñu ko digaloon ndax de souvent buñ deferaan suñu ay lettre andi ko ba nga visé ko wala préfet bi nekkoon di mbay visé ko ñun en personne ñoo koy suivre di ci dem ndax nag wax dëgg yàlla bis bu ne ak lam laaj ziyaare daaru defe naa am na jamono boo xam ne ñun ak le sous-préfet kese ñoo ko daan gérer waaye nag dem na ba wax dëgg yàlla ëpp leen loxo ñoom ndax lañ ci daan bëgg seen man àggut fa woon ba préfet mbay bi fi nekkoon benn bis moo ñu xelal na Cissé mbir mi nag fi ne ëpp nañu loxo comme ñun bind rek lañ ci man buñ bindee jox leen dinañ ko jaarale ci fi ñu ko war a jaarale waaye yéen na ngeen ko suivre ba ñaari at yi yëpp wax dëgg yàlla dañuy dem ci direction yi dem ci ministère yi suivre ko waaye ren jii tawfeex moo ci am ndax nag wax dëgg yàlla dafa am lu mu tombeel ndax ziare bi bu ngeen seetloo moom ak Korité gi sorewul en plus 4 avril bi ñëwaat bi muy ñaari feet yoo xam ne wax dëgg yàlla Sénégal yëpp ko moom te day jël temps ba tax na am na loo xam ne sax ñun ñu leen ko yombalal ba ñoom témoin nañ ko ci kanam sëñ bi waaye ñun résultat moo ñu yitteel waaye ay rencontre des nañu yitteel ndax bañ demee ba xool ne wax dëgg yàlla fi ne nii buñ bëggee def CRD dina métti ñun en personne ñun ñoo oo le préfet na ko monsieur le préfet ne pour ñu def CRD dina métti ci yow dina métti ci ñun dina métti ci kilifa ga kon noonu la nag fi ne yow bind nañ ay lettres ñëw bëgg a viser ko bàyyi rek ñu suivre noonu yow nga def ci li nga ci war a def waaye defe naa dox na ci jéego yoo xam ne alhamdulilah lépp loo xam ne bëggoon nañ ko am nañ ko ci bis bi ndax buñ ko commencé ci li nga xam ne mooy waajal bis bi muy wàllu setal bi wax dëgg yàlla ren moom am nañ ci lu koy suñ njort kuréel boobu ñuy wax SONAGED ñëw nañ fi indi seen pelle mécanique ak seen camion wax dëgg yàlla mbedd yi yëpp ñu leeral ko dem ba ci biir kër yi ñi nga xam ne dañoo amoon seen suqi sax mu tëlin ñu buubal leen ko daf ko cooti bi yóbbu ko muy xewal goo xam ne wax dëgg yàlla monsieur le préfet loolu ñu ngi la koy témoigner bu loolu weesoo maam monsieur le maire Mambaye maire Passy moom itam bi dem bis bi demee ba jubbi si wax dëgg yàlla yónnee na fi benn oto boo xam ne wax dëgg yàlla lépp loo xam ne lu ñu waroon a liggéey la ci foos yi liggéey na ko liggéey bu mucc ayib sax boo xam ne ñun ñëpp kenn ku ne am nga ci la koy sa njottu moo bu sa mi nga xam ne doon na ci kër gi di taalibe ci kër gi wax dëgg yàlla moom itam daf na ci lu mucc ayib ndax yónnee na fi gradeur boo xam ne moom itam ñëw na fi am fi journée entière ndax gradeur bi ñun sax yaakaaroon nañ ne dañ koy appuyer ci carburant waaye moom bu sa moo ne bu leen ko jox dara lépp moom moo koy gérer mu ñëw gradé mbedd yëpp kon loolu doon na loo xam ne lu bees la ndax ñun ñoo daan jël suñuy râteau ak suñuy pelle bale ñoo dugg waaye comme loolu lu bees la dinañ ko fësal wàllu sécurité bi ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax ndax ku seetlu gis na dëkk bi bëri na ay barrières yooyu année yëpp dañ ko daan suivre di ko topp ba mujjantal ga mu naxasaay waaye ren defe naa sax ñun toppuñ ko ñoom ci boppam ña nga xam ne ñoo ko yore mooy commandant bi nga xam ne moo nekk liaison Kaolack moo ma oo
en fait dama xëy rek mu oo ma suma téléphone nu ma Cissé mu ne da ngeen defoon benn demande ci barrière ma ne ko waaw mu ne ma man na mun ngeen ko jël si wax dëgg yàlla ñu yónni suñu oto damuñ sax dañu yónnee rek téléphoné mu jox ñu presque lu mat 100 barrière mu ngi ci dëkk moom dañ utiliser ci tente bi utiliser ko ci hôpital bi utiliser ko ci yenn mbedd yi utiliser ko ci kër xalifa bi muy loo xam ne dañuy dimbale ci wàllu sécurité kon loolu muy lu bees tamitam yeneen yi nga xam ne nag wax dëgg yàlla mbokki taalibe bi ñu ngi ci jàpp mooy wàllu santé boobu ñu ngi ci beral loxo wax dëgg yàlla kuréel boobu ñuy wax SOS Njambe ndax ñu ngi ciy def liggéey waaye ñu itam ñu ngi ciy jàppale bu baax a baax a baax ndax man dem naa ci hôpital ba fekk fa wax dëgg yàlla médicament bu takku ñuy def consultation gratuite di ko jàppale nit ñi loolu muy loo xam ne muy itam dinañ ko souligner bu baax a baax a baax wàllu sécurité commandant Touré wax dëgg yàlla jokkoo nañ mujjantal gi sax moom moo maay woo di ma laaj naka lañ ko bëggee afu ngeen ci toll ma ko koy wax kon loolu tamit jàppandal la bu baax a baax a baax a baax xam naa nag du ñàkk sax yeneen point waaye comme ni ma ko waxee woon rek pour citer ko benn par benn daay xaw a jafe waaye nag buñ généraliser rek monsieur le préfet na la daal li nga xam ne ñëwoon nañ ànd ak kilifa yi ci sa kanam joytu ko buñ ko amul à 100% tamitam li ko manqué bëriwul mën nañu wax ne amuñ 90 waaye daal li manqué 100% bëriwul loolu ñu ngi koy seedeel bu baax a baax a baax a baax a baax am na nag yeneen kilifa yoo xam ne ñoom itam agsi nañ fi loolu boobaa kilifa gi dina ñëw Moustapha nga xam ne mooy maire bi dina ñëw dalale ndax moom taxawaayu maire taxawaayu doom la taxaw ci kër gi li nga xam ne nag moom la ñu sëñ bi wax na ko fee ci seen kanam na leen moom liggéey jaamu yàlla la xam ci la nekk Cheikh Moussa mi nga xam ne nag mooy ndey mbind gi sax moo waral lii dafa am lu mu daan faral di wax daan cité ñetti mbir muy métier sëriñ jaamu yàlla waaye bu agsiwaan ci métier daay wax ne liggéey daan wax ne liggéey mbay ma ci doy mbay moom nag muy loo xam ne jamono bii ñu toll war na jaaxal képp kuy Sénégalais ndax ni mu duggee ci xelu nit ñi ba ñëpp jóg jublu ci war nañu xam ne am na lu tax sa wax dëgg yàlla monsieur le préfet defe naa loolu ñun mu am na jéego buñ ci def ndax li ñuy wax coopérative nga xam ne dañ ne képp koo xam ne bëgg nga liggéey demal uti ko wax dëgg yàlla waa gox bi yàlla dimbale na lañ bañ am ko ba ñëw nañ ci yow nga def ci jàppandal bu baax a baax kon loolee nga xam ne bëgg-bëgg la ci njaboot gi di bëgg-bëgg ci taalibe yi di bëgg-bëgg ci gox bi gis nañ ci sa taxawaay bu baax a baax a baax. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñu borom gërëm ko ci fekkaloo ngir ñu fekkaloo bis bu tedd bii bis bu màgg bii di ñaanal xalifatul am li tarixatil muridiyya di Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké yàlla na fi yàlla suñu borom yàggal lool te wéral ko noonu lañ koy ñaanalee suñu xalifa di sang bi Seydina Aliou Cissé mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaw ñu koy ñaanal moom itam suñu borom doon leen ko xaw fanam di ko ñaanal sëñ Adama Cissé bi nga xam ne moo ko teewal ci jotaay bii di rakkam ak mbooleem rakkam yi nga xam ne teew nañu fi noonu la ñuy siyaaree mbooleem ñi nga xam ne defaru Cheikh Moussa leen te buñ ci tuddee sang bi Cheikh Moussa Touré tudd sang bi Cheikh Souleymane Niane mën naa yóbbaale mbooleem kilifa yi nga xam ne leer gi ñu ngi koy liggéeyee ci barab yu fasantikoo ci réew mi di nuyu di siyaare nag autorité étatique yi nga xam ne buñ nee cérémonie officielle xel daj leen te ni ko sëñ Ba bu defee léegi jiital ci madame le gouverneur bi nga xam ne yabal na délégation bu am solo ci njiital monsieur le préfet de Foundiougne ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax ak mbooleem kilifa yi nekk ci kaw muy sous-préfet bu Djilor monsieur le maire de la commune de Passy ak suñu monsieur le maire bi toog commune de Niassène Sëñ Moustapha ñoo ngi lay nuyu di la siyaare di sant bu baax nag président commission organisation di sëñ Abdoulaye Touré ànd ko doomam di sëñ Babou Cissé ci taxawaay boo xam ne am na solo lool sëñ Abdoulaye ñoo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax Cissé maa ngi jégalu xam nga li ma ko yóbbee ma ne xam nga li ma ko yóbbee waaye nag du fi mbañ ci dëkk bii kon sëñ Abdoulaye taxawaay bu am solo lañ gis jëm ci commission organisation ak yéene yu rëy rëy jëm ci dëkk bi kon autorité yi ñoo ngi leen di dalal bu baax ci dëkk bi nga xam ne mën nañ ne
mën naa nuru lu xat mën naa nuru lu tënku mën naa nuru lu tuuti waaye leer gi fi jollee mën nañ ne ay ceeñeeram law na law boo xam ne bu gaaw la bu yéeme la te li ko waral mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaw ñi koy dégg bari na lool waaye li mu ëmb ci biiram nga xam ne ku ko àkk si moom la séq ak yow buñ demee ba ca kanam lu jamonoy gën di yàgg ñu koy gën di xam jamono bi nga xam ne dégg gi bari na te li ci ëpp dëppoowul ak ni mu demee dëgg-dëgg lenn képp moo ko tax a jóg mooy defar nit ki laabal ko ba léppam di yàllay kese ci biir ak ci biti te sëriñ su ma tee sëriñ li képp lañ koy doole mbooloom Cheikh Moussa laay wax ne mbooloo muy dund la mbooloo muy dund mooy mbooloo moo xam ne bis bu set mën naa am ku ci tàbbi tey wala nga ne mën naa am ñu ci tàbbi muy dooleeku ci biir du dooleeku ci biti te ku ci dooleeku indaale njariñ loo xam ne daf koy yokk ci njariñal xamle yàlla àggale ci yàlla defar diggante jaam ak borom te fii lu ma jaar ak yow amoo fayam te bu ngeen duggee ci dëkk bi bokk na ci lay yër mooy ndaw ñi niñ wuy see Cheikh Moussa soxna yi niñ wuy see Cheikh Moussa fekk fi mag ñoo xam ne bi ñuy wuy si Cheikh Moussa ñoom ñëpp ay ndaw lañ loolu nag li muy tekkale mooy buñ ca kanamee tuuti fii mag ñi taxaw di jëf fii mag ñi taxaw di def gone yéene fay wuutu yóbbaale leer gi yóbbaale xam-xam bi su ko defee nag dëkk bii dana ami solo de donte am na ko ba noppi te kanam la jëm na ko borom waxe woon defarug Sëñ Tuubaa moo rogalaat ba fii te nekk loo xam ne lu jafee gis la waaye sëriñ mooy ki xam taalibe mooy ki réer nag ak ki xam buñ dajee xam-xam dafa war a tuxoo ci sëriñ bi wàcc ci taalibe ndax ñoo bokk borom sëriñ bi yàllaa ko bind taalibe bi yàllaa ko bind te li leen bindee leen képp la mara Cheikh Moussa daan wax ne sama jaamu yàlla bu ko benn taalibe yaakaar su ma ko yàlla fayee am naa ci soxla waaye li ma seq ak yéen mooy xamal leen yàlla xamal leen ñu koy jaamoo bu ëllëgee yàlla bokkuñu fay kii mooy ki wax dëgg ngeen laaj ma yàlla moo ma gënal ngeen liggéeyal ma te wax dëgg yàlla suñu borom fi mu jaar ak jaam bi kana ko ñaareel sëñ tubaab yi jàng ci Masaalikul Jinaan ne fa kullu maa faaraqtahu talqaa badal minhu siwaa xaaliqika munil amal lépp loo tàqarlikoon fam la féete keneen mën na la faa féete ba mu des yàlla mi la bind yàlla bu la bind toon ku mën a wuti yàlla ci bind la amul yàlla bu la sàkku toon ku mën a wuti yàlla ci sàkk la amul kon bu la yàlla sàkkee def la ngay nit tawfeex bii la ko war a delloowee mooy fexe ba xam lim gërëm ci kaddu ak jëf ak pas-pas nga defal ko sa diiru dund li nag balaa sotti da ngaa am kilifa bu la defal lii moom ñu yóbbu ci tarixa yi tarixa baatu arab la dama koy faral di leeral lu bari lan lay tekki aw yoon bu ñu nee yoon nag dëgg tax kon nañ laaj suñu bopp tarixatu suufiya yi fi nekk fan lañ jëm ba nga soobu yoonu tijaan kii ne yoonu xaadir kii ne yoonu laayeen kenn ku ci nekk yoon ba nga soobu foofu jëm moo ci dëkk bi te benn dëkk képp la du ñaari dëkk ki jaar ci tijaan ba àgg ak ki jaar ci xaadir ba àgg ak ki jaar ci murid ba àgg ñoo bokk ci kiñ àgg ñi bu ñu waxtaanee jubóo waaye bu àgg amul ni yoon yi wuutee noonu la ñuy wuutee su boobaa nag coow day bari rek werante bari rek waaye dara lu leer di fa juddoo jàng nañ ci Faakati Tulaab Seydi Hadji Malick Sy wax ne fa turuqu kulluhum ila rahmaani muusila parce que bu yaa jaani loolu mooy tariqa yëpp fa njëm mooy ci yàlla bu tariqa yi jëmee ci yàlla te suufu ci ab tariqa kon foo war a teere ji ci yàlla suñu borom fa kullu wirdin yuridil murida li hadratillah wala yaxida li Sëñ Tuubaa ko bind mboolem wird yi ak ci tariqa koo ko mën a jëlee foo jëm ak yow mooy ci suñu borom subhanahu wa taala boo jaaree fi ba àgg kii jaar fi ba àgg man ma jaar fële ba àgg buñ bokkee àgg dañuy joxante loxo duñu am benn jafe-jafe waaye xam nga fu jafe-jafe bi nekk mooy sëriñ si di horaire ñoo bariwul ñu ci bari ay taxi lañ bokkuñu taximaan jëmul lu dul fi client bi jëm li neex taalibe yi ci lay tey ci lay gox te waxta demee nii kii du defar kenn horaire nag mooy sëriñ boo xam dafa am destination fan la jëm ca yàlla suñu borom subhanahu wa taala boo wàccee ci yoon yoonam nekku ci waaye ku ci des
joxe sa paas bu mat sëkk te mooy jébbal ko sa bopp tamit dëgg ci yow fan la jëm ak yow mooy ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala horaire bu mag bi tey mooy Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiaga Borom Daaru baabu yàlla bi ngeen di dégg loolu képp ko jur jàng nañ ko wallaahu ahad yàlla kenn képp la waaye ku àgg ci yàlla lenn sa pas-pas mooy lan la yàlla gërëm ci wax nga wax ko lan la yàlla gërëm ci jëf nga jëf ko bari koy bari nag yàlla ci lañ dem ba ñii ay yàlla lañ te fan la juddoo ca xel ko moo tax ki naan duñ murit danga naa ko yow yaa xamul luy murit waaye Cheikh Moussa ku xool yaram ku xool meloon ku xool ni dundee booy seet taalibe biir boo xam ne li Sëñ Tuubaa yekk ci moom mi ngi koy yekk ci nit ñi te raxu ca dara Cheikh Moussa ngay jàpp te wax na ko ni ba may dem ci Sëñ Tuubaa sama barke Baye moo ko yëpp waaye li ma am ci Sëriñ Tuubaa laa ko jëlee kon nag yàlla defal nañu taw feebu topp ko alhamdulilah bi ñu fi jëlee li nga xam ne mag ñu toppoon Sëñ Tuubaa lañ fa jëlee woon sëñ Baye Jaxate Sëñ Tuubaa ko defal wax na ne murit dëgg yombul la yombee nga wax ne murit laa bëggoon murit mu tekki ne gisal waaye ngay jóg di dox ci murit ba dina nga far jeex mu réere murit mu tekki ne day war nag gisal waaye ngay jóg di dox ci murit ba am ay murit sax te kat du murit lu ko gën a doy waar kii boo ko toppee fu mu jëm ak yow mu waxaat ne defar sa xol bii ba sa xol bii leer na rek a malax moo gën di wut néeg ak sàkket yu fatt dara ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf lu bon ñi ngi tey ci sëg yi ñuy cawi ya foo toll dégg faral taaxu kaw mënta gën a kawe jëmmi doomu aadama mooy teraanga ji gën a rëy ji nga xam ne suñu borom defal nañu ko ku sàggal nag ba sa xol leneen rax ci ba tax laa dëgg sa borom tax laa dëgg lu sa borom gërëm bisa gi ñëw taax boobu leen di nga ko ñàkk tàbbi ci bàmmeel fu waay toll te am dégg-dégg mën a dégg faraj ya yàlla ci yàlla musal wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh dañuy jël nuyoo bi rek teg ko si loxo sëñ Modou Cissé mu nuyu ñu sang yi fi teew yëpp di sant yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin di sant yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax fekke woon nañ ko daaw ren suñu yàlla suñu borom dogal ñu fekkee waat ko ànd ak kilifa yu mag kilifa yu yëpp commune bu Niassène kilifa yu yëpp daaw Kër Mor Faraja ki nga xamante ni tey moo nekk ci boppu délégation bi teewal fii madame le gouverneur teewal fii le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye teewal fi également le premier ministre monsieur Ousmane Sonko mooy le préfet Jean Ngor Malick Faye monsieur le préfet ñu ngi lay nuyu bu baax di la wàccee sa wàccuwaay di la dalal également si daaw Kër Mor Faraja di la dalal si commune bu Niassène di wax ne ñu ngi lay remercier si turu monsieur le maire Moustapha Cissé ndax le président du comité d'organisation monsieur Serigne Abdou Cissé wax na ko sànq bépp engagement boo xamante ne jëloon nañ ko pour la bonne marche du ziara yaakaar naa atteindre nañ ko à 100%. donc monsieur le préfet ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu également sa adjoint bi nga xamante ni CDD bi ñu defoon Foundiougne vraiment accueillir na famille Daaru Kër Mor Faraja déglu leen mais également dégg leen lu tax dégg leen ndax bari na ay recommandation yoo xamante ni sax moom moo leen ci doon jiitu wala moom moo leen ci doon orienté pour que tey bu ñu ñëwee si bés bi sentir ne loxo autorité yi ñu ngi ci biir di nuyu également le sous-préfet de Djilor Mamadou Ngoumba di ko wàccee ci wàccuwaayam moom ak adjoint Mamadou Nguène ñi nga xamante ni vraiment bi ñu demee Djilor ci CLD bi mun nañu wax ne sax mënoon na yem foofu ndax bépp engagement boo xamante ni ci seen responsabilité la nekk jëloon nañ ko ba jeex teg donc monsieur le sous-préfet yaag sa adjoint ñu ngi lay jaajëfal bu baax di leen wàccee sa wàccuwaay di nuyu le président du conseil départemental monsieur Moustapha Mbaye empêché ki ko représenté di Fichaba ànd ak une forte délégation ñëw fii teew ñuy wax ne mbaar mi ñun na le président du conseil départemental si teewaayam mais également si jàppaleem pour bés bi réussir donc Issa ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci le président du conseil départemental di sàkku tamit sëriñ bi ñu ñaanal ko yàlla
yàlla delloo ko ci sagoom may ko wér ba nga xamante ni dina mun à chaque fois bu ziare yi jotee mu ñëw fekk li si ñu ànd ak ñun bokk ak ñu bés bi. di nuyu le maire DG Baye Niass comme ni ko le président du comité d'organisation waxee Serigne Abdou mu nekk koo xamante ni il n'a ménagé aucun effort pour bés bii tey réussir mu nekk loo xamante ni mën nañu wax ne du gulet ndax daaw bi nga xamante ni mu ngi séddale déployé na ay machines yu bari ñu ñëw def fi taxawaay bu am solo donc monsieur le maire DG Baye Niass ñu ngi lay nuyu bu baax yaa sa délégation di la dalal ci turu monsieur le maire Moustapha Cissé fii si Daaru Kër Mor Khorodia du nuyu également monsieur le maire Maboussa Diallo ak délégation bi mu àndal liggéey bi nga xamante ni def na ko biñ ko déggee ñun dañ ci am satisfaction ndax à chaque fois bu ñuy waxtaan ak moom daf ñuy wax ne man jaagaar laa nekk mais commune bu Niassène laa dëkk donc acte yi nga xamante ni mu ngi koy tóori si biir commune bi yaakaar naa loolu symbolisé na li nga xamante ni mu ngi koy wax donc monsieur le maire Maboussa ñu ngi lay nuyu bu baax mu nekk également le président de l'entente intercommunalité bi nga xamante ni taxawal nañ ko tout récemment mu jiite ko monsieur le maire ñu ngi lay nuyu bu baax ak sa délégation di nuyu service yi nga xamante ni teew nañ fi yëpp la gendarmerie sapeur pompier Croix-Rouge mais également eaux et forêts bi nga xamante ni tey yombal nañ liggéey bi ndax ku xam ziare Daaru Kër Mor Khorodia ñu bare bari dañuy xalaat bernde yi bernde yooyu nag lu koy togg eaux et forêts moo ñu ko jàppandal ba nga xamante ni dinañ mën a dugg si àll bi ut ay mat donc eaux et forêts ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal tamit sécurité bi ndax mbooloo mi nga xamante ni ñu ngi fiy dajee vraiment bu amutoon sécurité du mën a demee nii kon CB ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay di la jaajëfal bu baax a baax di présenter nag délégation bi nga xamante ni moo ànd ak monsieur le maire Moustapha Cissé jiite ko yore tamit microcentral bi ki nga xamante ni moo nekk ci kaw muy première adjointe Fatou Dramé ñu ngi ànd ak tamit troisième adjointe au maire Fatou Cissé Ba ànd ak Pape Ibrahima Ndiaye nekk officier d'état civil ànd ak monsieur Babacar Dianka nekk officier d'état civil ànd ak El Hadj Bilal Ly nekk officier d'état civil ànd ak Cheikh Moussa Cissé di doom ci dëkk bi mais également nekk conseil municipal ànd ak Babacar Sakho nekk conseil municipal ànd ak Abdou Niass ànd ak El Hadj Seck ànd ak Ali Seck ànd ak tamit ku mel ni Abdoulaye Ba ñu ngi koy séenale mu yore commission domaniale ànd ak El Hadj Babou Seck mu nekk le président des handicapés de la commune de Niassène donc délégation boobu moom la monsieur le maire àndal ñu ñëw tey fekk li si Daaru Kër Mor Khorodia fekk li si comité d'organisation bi fekk li si borom dëkk fekk li si xalifa yi joint bi si délégation bi nga xamante ni moom la madame le gouverneur dépêché di ko def chaque année ñuy ñëw fii Daaru Kër Mor Khorodia pour teewee bés bi mu nekk bés boo xamante ni bés bu am solo la. chaque fois bu ñu taxawee fii dinañu wax duñ ko tuddee sax doléance mais dañuy tuddee rek fàttali parce que xam nañ effort yi nga xamante ni monsieur le maire mu ko ci def mais xam nañ tamit effort yi nga xamante ni nos autorités ñu ko fi def muy axe Daaru Coween mu nekk yoon boo xamante ni vraiment latérite la sàkku nañ pour ñu bijji ko ndax tey ñi nga xamante ni ñoo fi jaar chaque année métti na am na ñoo xamante ni ñu ngi ci def effort di ko arrosé mais comme ni ñu ko waxee rek mbooloo mu fiy jaar boo ko arrosé ba lay 10 minutes di nga sentir ne vraiment poussière bi mu ngi jógaat donc monsieur le préfet ñu ngi lay yóbbante loolu ci le président de la république le maire DG Baye Niass ñu ngi lay yóbbante loolu di nuyu tamit le maire Bilal Diatta bi nga xamante ni jugee na fi sori ñëw fekkee si bés bi ànd ak Serigne Sang Souley Niang bi nga xamante ni kenn dootu ko présenté commune bu Niassène monsieur Bilal Diatta ñu ngi lay nuyu bu baax di la wàccee sa wàccuwaay di la wax ne am nañ mbégte bu baax nga fekk les unes fii si Daaru Kër Mor Khorodia am nañ mbégte tamit nga fekk les unes si commune bu Niassène donc ñu ngi lay dalal jàmm baax di la ubbi suñu buntu di la wax ne bés bi heure bu jotee rek bëgg nañ bu ñu gëstoo gis la donc di sant yàlla bu baax di wax ne comme ni ñu ko waxee rek monsieur le préfet commune bu Niassène yàlla dafa dogal mu nekk commune bu enclavé bu yàlla ji tawee dem beeg dikk bi day xaw a sooxe lool monsieur le maire mu ngi ciy def ay jéego mu ngi ciy jéem
mais dañoo bëgg rek ñi nga xamante ni tey mooy le président de la république le premier ministre monsieur Ousmane Sonko le DG Baye Niass ñu jàppale monsieur le maire pour que enclavement boobu mu nekk une vieille souvenir ndax dem beeg dikk bi métti na ñëw Daaru Koor Mor Fodé jafe na mais dem si différents villages yi tamit jafe na monsieur le maire dañ lay jaajëfal ndax engagement yi nga xamante ni jëloon nga ko si CDD bi muy leeral li nga xamante ni mooy lamp yi fi lakk tey sa budget bi sax disponible mais def nga ay effort ba nga xamante ni engagement yooyu yëpp respecté nga ko donc ñu ngi lay sant bu baax. fii ni ñëw muy Daaru Kër Mor Fodé nekk dans la commune de Niassène permettre ñu sant le maire de la commune Moustapha Cissé si cër bi nga xamante ne sédd nga ñu ko si lépp loo xamante ne yor nga ko comme loo xamante ne yàlla may na la ko ñu sant mënoon nañ ñàkk wax parce que si délégation la ñu ñëw délégation bi ko jiite mooy le préfet du département de Foundiougne nga xamante ne tey moo fi représenté son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd ak ses adjoints le sous-préfet également de l'arrondissement de Djilor le président du conseil départemental représenté par Serigne Bi Issa Ba mais aussi mes collègues maires ku ci mel ni le maire Mabousso Diallo mais di beral nuyoo aussi suñu naataango suñu xarit muy le maire de Kër Massar Bilal Diatta di ko wax ne ñëw nga ci dëkk boo xamante ne comme ci kàddu yi mu wax suuf sànq na ma fii sama kër la kon Bilal fii suñu kër nga ñëw boo xam ne ñoo ko bokk. beneen bi mooy ñëw naa fi en tant que maire de la commune de Passy bi may ñëw aussi ànd naa une forte délégation constituée par le bureau municipal mais aussi tous mes collaborateurs yoo xamante ne ñu nekk Passy ñëw nañu ànd fii ñu sant ci yàlla bu baax nag parce que dañu xam tey fii ñu ñëw lan lay représenter ci Sénégal mais lan lay représenter également ci département de Foundiougne muy Daaru Kër Mor Fodé ci kaw loolu nag dégg nañu kàddu yi nga xam ne biral nañ ko alhamdulilah préfet dina ci dox heureusement nous avons la présence de Bilal dina ci dox waaye monsieur le maire xam nga ne tey day ñu di ci dox guddeeg bëccëg pour nu ñuy def ba solution yooyu ñu am ko incha allah xanaa kay dañu xam ne bés bi ni mel mën nañ ci tàllal loxo pour sàkk si ñaan nga xamante ne bu ñu ci yàlla nangulee ñaan bi ñu bëgg ñëpp te amuñ sikk na fii bés tey bii bésu ñaan la kon lépp loo xamante soulevé nañ ko fii mu nekk ay bëgg-bëgg nekk yéene yàlla na ko yàlla def balay année bi di ñëwaat incha allahu rabbi beneen bi mooy jotaay yu ni mel ma embauché tuuti le pas au préfet mooy dafa nekk bëgg-bëgg bokk ci orientation yi nga xamante ne moom la ñu son excellence président de la République jox ak son premier ministre mooy yii ñun dafa war ñu teew ci benn en tant que autorité représenter le président de la République fii ñu nekk ci gox bi ñu nekk mais aussi en tant que tey li nga xamante ne dañ ko bokkoon muy parti politique parce que nag fii ma ñëw tey avant que may nekk maire le président de la République le président du parti Ousmane Sonko en 2022 woo na ma personnellement ne ma demal ma daaru nga représenté ma foofu loolu lu muy firndeel rek mooy ñooñu nga xam ne ñu ne ci kaw tey ñu bàyyi xel fii lañ te incha allahu rabbi dinañ gën également di saxal loolu seen kàddu ci seen i nopp li ñuy tëjee nag mooy wax nañ ko sànq ne bi ñuy départ ci yoon bi ba jógee ko parce que jaar ba Thiamène bu sama nijaay amal maram Thiam léegi ku nekk gis na ne yoon bi neexul waaye day nekkaat loo xamante ne non seulement dinañ ko réitérer ci plateau mel nii waaye incha allahu rabbi dina bokk également suñu mission yàlla rek nag moo mën a motali waaye gëm nañ ne barke bés bi ak barke ki nga xam ne moo tëdd fii muy Cheikh Moussa buñ ci jàpp ci rek solution boobu dina am bu soobee yàlla. te sëriñ bi président Moussa Mbaye mu lay dokkeel dina ñaanal yàlla taxawaay bi nee na yàlla yàgg te wér te taalibe bi aussi mu leen di ñaanal seen taxawaay rafetlu na ko waaye muy kontaan bu baax ci ñi njaboot ji jàppee li nga xamante ne mooy événement bi waaye ñu jàppee li nga xamante ne moom mooy ndonoog sëriñ bi te bu ma nee ndonoog sëriñ bi maa ngi ci jublu sëriñ bu mag bi nga xamante ne tey moom meññ lii nga xamante ne moom la ñu am tey muy kilifa bu mag bi Cheikh Moussa Cissé suñu papa suñu maam
dëgg-dëgg kooku ñu ngi koy ñaanal yàlla yeesal ngërmaande ci moom waaye taas na ci barkeem bi waaye sàmmal ñu njabootam jii nga xamante ne moom lañu fi bàyyi te dëgg-dëgg ñu taxawaay bi rafet lool. borom dëkk président aussi mu ngi lay jagleel ngërmaande ak nuyoo ak cant waaye ak ndokkeel ndax am dëkk boo xamante ne dafa am kilifa bu toll nii samp fi lu toll nii ñu koy suuxal nga nekk borom dëkk bi dëgg-dëgg ñu ngi lay ñaanal wér di la ñaanal aussi gudd fan di la ndokkeel ci lii nga xamante ne xiiwal la bu jóge ci suñu borom wàcc ci ñun ñii. ñun nag askan wi lañ fi nekkal askan wi nag njabooti daaru Kër Mor Faraja ñëpp ci lañ bokk bu ma ne njabooti daaru nag du ñuy yeewoo ci daaru rek ndax monsieur le préfet di nga neex a tey layal wala di nga neex a gaaral li nga xamante ne moom mooy daaru ndax boo toogee fi nga toog rek nga sànni sa bët ci sa kanam ci penku bi da ngay gis fépp fu bët bi dal rek mbooloo mu fa teew nekk kenn xam nu mu toll loolu nag bu la yàlla dimbale woon ba nga mun ko def ci sa ndeyjoor mun ko def ci sa càmmooñ ak sa gannaaw da ngay gis ne dëkk bi yëpp mbooloo la te loolu bi ñuy dugg si dëkk bi ni nga gisee bus yi taxawee dafay firnde ne dëgg-dëgg li fi wàcc ci doomu aadama ngir ñëw xeeñ ci barkeel fi nekk ngir ñëw namp ci soow mu neex bi fi nekk ngir ñëw naan ci kaasu leer bi fi nekk da ngay xam ne dëgg-dëgg dëkk bi dëkk bu barke la waaye dëkk bu mucc ayib la yàlla bi nga xamante nag moo la dimbale sa délégation bu ñëw fii président mu ngi lay ndokkeel bu baax ci ñëw bi waaye mu ngi lay ndokkeel ci taxawaay bi rafetlu nañ ko ndax président comité d'organisation bi ci discours am wane na ne mbooleem service technique li nga xamante ne jëloon nañ ko comme engagement gunge na leen si yombalal leen yoon yi yombalal leen contact yi bu 99% dafa mel ni am nañ ko ci engagement d'après le président de la commission ñu ngi koy dokkeel moom itam di ko ñaanal monsieur le préfet loolu président nee na dëgg amul sa pay moom en tant que président du conseil départemental mais en tant que doom aussi ci kër gi waaye en tant que citoyen simple rek nga xamante ne li nga def suñu département nga koy defal ñu ngi la ci gërëm di ci gërëm mboolem service technique yi nga xamante ni ñoom nga àndal ci liggéey boobu. du tere nag monsieur le préfet président yóbbante na ci kilifa yi nga xamante ne ñoom ñooñu boot ñëpp dafa am loo xamante ne mu ngi fi woon ñu tuddee woon ko ci gouvernement bi fi génn muy gouvernement Macky Sall modernisation des sites religieux nga xamante ne kër diine yi dañu amoon benn projet boo xam ne dañ leen di gën a yeesalaat état indi fa ay tabax yu bees indi leen ay daluwaayu gan indi leen ay salle de conférence comme ni ñu ko defee ci yeneen kër yi dañu xam ko bu dee programme boobu mu ngi wéy ba léegi ñu ngi lay yóbbante ci état dëgg-dëgg daaw Kër Mor Faraja bi bokk na ci cité religieux yi nga xamante ne ñun conseil départemental ak maire yi nekk ci biir département bi ñu ngi sàkku ñu bàyyi leen xel ci modernisation bi bàyyi leen xel bu baax te kër goo xamante ne xalifa bi moo koy joxe ndigal mooy joxe terrain bi waaye état tabaxal leen ba mucc ay nga xamante ne lépp luñ bëgg a def ci lu moderne dinañ ko mën a defee ci kër googu taalibe yi aussi bu ñëwee gan yi bu ñëwee aussi dinañ mën a noppalu ci kër yooyu. bu dee aussi programme boobu dafa am beneen programme bu ñu koy uudal bu bees ñu ngi sàkk programme bu bees boobu aussi daaru na bokk ci dëkk yi nga xamante ne moom la gouvernement bi di njëkk a xalaat. am nañ ci yaakaar bu baax ndax dégg nañ suñu xarit di monsieur le maire DG mais am na jamono booba monsieur le premier ministre nekkatul président nekkatul premier ministre yëkkati ci nguur gi woo na ko personnellement yónni ko daaru kon DG lii may wax nii am nañ yaakaar ne dina yegg ci ndox bi mu war a yegg te am nañ yaakaar ne taxawaay bi ci war yow ak monsieur le gouverneur ci ron préfet di ngeen ci jàppale ko daaru dëgg-dëgg programme bu bees amee jëmale ko ci kër diine yi nañ nekk ci tànneef bi njëkk yi nga xamante ne ndax suñu doom a nga fa muy ñëw aussi préfet taxawaayam am nañ ci yaakaar bu baax te monsieur le premier ministre mos na la fay yónni kon bàyyi na fi xel ñu ngi am yaakaar ci loolu bu baax a baax a baax
waaye nag président wax nañ aussi yoon wi tudd nañ ko waaye am na lu xalifa bi wax bi ñu nekkee ci biir néeg bi te ki nga xamante ne moom mooy le président du comité d'organisation waxaat na ko mooy li mu gëm te ñu gëm ko ñu ñëpp mooy métier te métier moom benn gënalu ko ci mbay. defe naa bu ñuy wax ci diine ñuy nottu mun nañoo continuer waxtaan bi mbay moomu nag dafa am façon boo xamante ne yàlla moo ñu koy xiiwaleel di ay taw muy nawet di ñetti weer ñu di ko béy waaye am na façon yoo xamante ne fi mu nekk nii boo xoolee ci département Foundiougne ñu ngi koy yokk di ko naatal di ko développé muy mbéyum noor bi. kon monsieur le gouverneur monsieur le préfet monsieur le DG ñu ngi ñaan aussi ci programme agriculture bu bees bi ñu bàyyi ci xel bu baax kër gi te xam ne kër gi mbooleem ñi bokk ci kër gi ay producteurs yu mag a mag a mag lañ te man xam naa bu baax ndax dëkk bii ci kanam laa dëkk di jogo séeréer jàngee ci école bii di Daaru Kër moo ci école Daaru Kër moo xel jàngee bi doon dem fii Kër Mamadou Fall donc loolu bu ma ko waxee xam naa ko ñii ay béykat lañ ay sàmmkat lañ kon ku leen jàppale ci fànn woowu moderniser seen tool yi gasal leen ay forage bën na leen ay tool indi leen ay pompe dinañ liggéey loo xamante ne département bi yëpp mun nañ cee dund même région bi sax mun nañ cee dund comme xalifa bi yóbbante woon nañu nag ñu nit ñu bokkoon ci li ñu président sàkku woon te mu nekk lu bees nit ñi sawar ci léegi bu baax a baax te loolu sax day bokk ci li nga xamante ne incha allah mun na tëj ndaw ñi fii ci dëkk bi mun na cee ndaw ñi ba ndaw ñi kenn dootu xalaat dem uti leneen feneen bu ko defee nag monsieur le président aussi mu ngi sàkku ci xalifa bi mu ñaanal madame le gouverneur ñaanal préfet adjoint ñaanal sous-préfet ñaanal képp koo xamante ne chef de service nga adjoint sous-préfet chef de service ci taxawaay bi ñu taxaw nii ñu ngi sàkk ci xalifa bi mu ñaanal leen ñaanu xaas boo xamante ne buñ jógee ci ziara bi balaa ñu fi dellusiwaat ku nekk si ñoom am promotion ndax nag ndongool buur moom yokkute grade rek la bëgg bokk nag ndongool sëriñ ndongool sëriñ ngërmaa nekk sëriñ bi lay wër waaye ndongool buur moom grade bi yokk lay wër dañuy ñaanal suñu gouverneur yi suñu préfet yi suñu sous-préfet yi suñu chef de service yi ñëpp ku ci nekk yàlla yokk grade am ndem kenn màggaayu li ñu def ci bés bi nga xamante ne ku xam bés bi xam dëkk bi xam borom dëkk bi nga xamante ne moo sos lii xam ne ku màgg la ku yàlla gërëm la. maire Ndiagane Mbacké waaye tamit maire Kër Massar waaw muy monsieur Bilal Diatta bi nga xam ne jóge na Dakar bu fii bu fekkee bés bu màgg bi ñu koy sant tamit di ko gërëm waaye di nuyu tamit président conseil départemental bi nga xam ne Issa Ba moo ko fi teewal di nuyu ñëpp ñi nga xam ne teew nañu tey si bés bu màgg bi mu di bésu cant bésu gërëm yàlla ñuy am mbégte nag ñëw tey fii si Daaru Kër Mor Faye Dia ngir fekkee lii nga xam ne moo di ziara bu màgg bi ñu si sant yàlla di ko ci gërëm ñu ñëw nag teewal fi gouverneur ndaxte délégation bi moom moo ko waroon jiite ñu leen di jottali nuyoom di leen wax ne bëggoon na ñëw waaye dafa fekk ne yaram lu moo xaw a sutandi mu xaw a tawat moo tax mu nekk jiital délégation bi soo yeggee nga ziaral ma sëñ bi jottali ma seen sama nuyoo kon ñu ñëw teew fii tey teewal fii gouvernement du Sénégal teewal fii ministre de l'intérieur teewal fii premier ministre mais teewal fii tamit président de la République ndaxte ñëpp xam nañ ne nguuru Sénégal dafa jox benn diine nguuru Sénégal mënul dem sans que diine yi kon naa ne diine ak état dañoo complémentaire fii Sénégal te loolu depuis indépendance la ba tey kon naa ne loolu dañ ko war a sant yàlla
ndax jàmm yi ñu am stabilité bi ñu am suñu dëkk c'est parce que état du Sénégal dafay jox kër diine yi ay dëkk yu bëri xëy na loolu bëggoon nañ ko am waaye amuñu ko ndaxte di nga dem si ay dëkk nguur gi li nga xam ne dafa jëm si kër diine ñoom duñ ko farataal waaye dañuy sant yàlla ba nga xam ne nguur gi ak kër diine yi lépp luñ siy jot lépp lu ñuy def dañ siy joxante loxo dañ siy ànd ba tax na président de la république lépp li mu jox kër diine yi tax na bu créé benn direction boo xam ne tax na ba mu instauré tamit li nga xam ne moo di journée nationale jagleel ko daara yi kon loolu day wane ne rek président de la république jox na cër diine jox na cër kilifa diine yi te président de la république tamit dafa woote jubal ak jubanti te ku ne jubal ak jubanti foog naa ne loolu si diine la jóge ndax diine jub moo ko tax a jóg jubanti taalibe yi moo leen tax a jóg jubal moo ko tax a jóg kon président su wootee jubal jubanti daf si fekk si rek kër diine yi kon loolu dafay di lu am solo ba tax na tamit ñu war di ko fàttali saa yu événement yu mel nii am waaye tamit état du Sénégal dafa sumb benn xeex muy lii ñuy wax comme lëkk bi immigration clandestine te fii si département de Foundiougne ñu gis ne daf fi jéggi lay ndaxte weer bi ñu génn rek muy mois de mars lu toll si plus de 300 personnes arrêté nañ leen ñu doon validé lay gaal di dem Espagne loolu nag dañ siy bokk kilifa diine yi ñu jàppale ñu si xeex boobu nga xam ne sumb nañu ndaxte yaakaar nañ ne ku toog sa réew war nga fi mën a liggéey war nga fi mën a nekk te yaakaar nañ ne ku topp yoonu murit war nga fi mën a liggéey war nga fi mën a nekk ndaxte sëñ Tuubaa ak Njàmbe Daaru li ñu woote mooy liggéey jaamu Yàlla te ñu yaakaar ne yoon boobu nga xam ne woote nañ ko suñ si tàggatee xale yi suñ ko defee référence pour jeune Sénégal foog naa ne lii di mbëkk bi mën nañ ko saafara lay tamit xeex boobu tamit doo si woo ñi nga xam ne moo di maire yi vraiment ñu jàppale tamit ndaw yi ak jeunes yi si li nga xam ne moo di délibération yi surtout les coopératives yi nga xam ne teg nañ ko ba ñu mën a am këyit ñu mën leen accompagner si li nga xam ne moo di financement ak DER ak yeneen projet yi nga xam ne ñu ngi fi ndaxte politique bu bees bi nga xam ne ministère de l'agriculture jël na ko tamit ndax ko base si li nga xam ne moo di coopérative communautaire te gis nañ ne fii si Daaru Gom moo koy def fii si commune Niassène Laos am na coopérative yu bëri yu fi nekk waaye li ngeen ci gàllankoor rek pour ñu mën a am ay financement mën a am accompagnement projet de ay moo di délibération bi nga xam ne war nañ ko mën a am pour ñu mën leen gunge ñu mën a def mbay noor ndaxte jàpp nañ ne rek mbayum nawet kese mënul tax ñu am autosuffisance loolu ñu yokk si mbayum noor te mbayum noor bi sax commencé na sax bëri na fi waaye mën nañ ko gën a baral gën ko ñoŋal donc loolu vraiment dañ siy woo maire vraiment ñu jàppale coopérative bi nga xam ne ñu ngi te seen membres yi soxla ay délibération pour mën a accéder à certains services yi nga xam ne yenn projet programme état bi ñu ngi koy def kon di sant rek di gërëm encore une fois ñëpp di am mbégte bu rëy bu ñu ñëwee tey fii mu di sama première fois ndaxte bi ma ñëwee si département bi yàggul mois de septembre waaye am naa mbégte bi nga xam ne tey ñëw naa fekkee ziara bu mag bi xanaa rek di sàkku ñaan kilifa diine yi fi nekk pour ñi nga xam ne moo di service état yi nekk si département bi
ñu yàlla may kàttan bi nga xam ne liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy defal ko bi ñu koy yeggal waaye di sàkku ñaan tamit pour président de la république ak gouvernement bi yéen bi nga xam ne yaaj nañ ko yàlla mën ko koy fal yaakaar bi nga xam ne askan bi teg nañ ko si ñoom ma jox dégg leen réew yaakaar boobu bañ a tas loolu ñu koy sàkku si mbooleem kilifa diine bi nga xam ne nekk teew nga di ko sàkku tamit si taalibe yi nga xam ne teew nga fi encore une fois ñu ngi leen di sant di leen gërëm si bés bu mag bi si liñ ko teewee di leen di ñaan rek lépp lu nga xam ne nit ñaan na ko fi yàlla defal ko ko kon loolu rek laa bëggoon ak lu may jottali si sama kàddu bu di kàddu état du Sénégal jógee si gouverneur ba si président de la république jaare si premier ministre ak si ministre de l'intérieur jërë ngeen jëf wa salaam. yoon wii bëgg nañ ku ko ñuulal bëgg nañ ku ko jëlee cooyal ba Saalum Diané pour juróomi kilomètre bu ñu xasoon dimbale ko rek fu ñu bëgg a def ci biir ñoom baatu dafay yomb wala bee kooku ñu leen koy yëgal gannaaw loolu ñu ngi sant kii njëkk sant nag mooy maire Baye Niass di Pël ñu ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal yàlla seen daraja ci saayir ak ci baat ñu ngi gërëm moo bu sob yàlla seen taxawaay gis nañ lépp loo xam ne mbari la woon ci dëkk bi ak bépp yoon bu xam ne amoon na fa ak mboolem foos bu xam ne feesoon na lépp bala nañ ko montre kon nag sant nañ leen gërëm leen damay wax toujours nag ne nit la ko war mu def ci lañ koy waxee jëriñ ko wala ngeen jël ko ci dëkk monsieur le maire Moustapha Cissé ñu ngi lay sant di la gërëm fanweeri lamp ak juróom ñoo lakkoon ci dëkk nga dem andi fanweeri lamp ñu ne des na nga dellu dem xelawaat juróomi lamp andi ñu ne contact bi am lu ci lakk nga dellu jàll nga ko dem wutiwaat andi dëkk bi fa tabarakallaahu leer na naa man nag damay wax ne préfet ñun suñ mënoon suñ yoon bii foog naa ne li ci def dañ ci mën dara li may wax nag toujours daaw ñu ñax déedéet bëgg nañ lii takk nañ morso yu xonq wala lii naqadi nañ takk nañ morso yu xonq doo ko dégg daal duñ ko def mukk ndax suñu sëriñ jàngaloon nañu ne lu jot ñoom benn député ñëw na fii ci jamono Thierno di kii wax ak moom ba pare ne ko may naa la forage ba mu ko waxee ba pare sëriñ bi ne ko jërëjëf moom bi mu ne fay ñaanee rek nag tey ñu may wala ñu ñàkk ko toppatoo nañ kay di andi ko waaye forage ba dugg ba ci jamono Waly Faye ci lañu am forage wa tabarakallahu forage bi benn paan rek ci nekk ñu ngi xel li mais bëriwul ndax dañu wax ne pompe bu ndaw moo ci nekk na ngeen di dimbale
foofu mu ma loolu keroog CRD ba wax nañ ko ko bés ak préfet téléphone la ci saa ci yore adduna ba laaj ko xam naa ñu wax la ñu wax waaye yàlla ko ñun nag day nangu dogalu yàlla du woon ne nit lu wax rek man dañ nangu dogalu yàlla ndax li ñu waroon a def nii Fatick nu mu tudd PRD bi sa ñëpp dikkee wax ko dama ko def ñu ne amuñu jot ndax kaay amuñu ci tax man amuñu benn jot kuy toll nii pays ay gan lañ pays fu ñu koy liggéey ay pays wala boo ñu ngi liggéey ci place yi de seet yooyu su boobaa yéen duñ am jot suñ ko def bi baax na parce que nit da nga koy nangu ngànt même jur gi nga amee sax bu dawee ba mu yàgg mu taxaw nangu ko ngànt loolu la ñu fi sëriñ jàng dañuy nangu ngànt su ko defee nag kon monsieur le préfet sëriñ bi nee na nga waxal ko góorloo ne ko na ngeen di dimbale ci premier ministre ci Sonko ak président Diomaye Bassirou Faye ñu ñëwoon nañu yoon wii bëgg na ku ñu ko defal bëgg na ku ñu ko defal bëgg na su ko defee nag fii toll nii ñu ngi lay yëgal daal dara sant nañ nag gërëm nañ même li ñu wax suñ ko defoon ni da ngay ñëw teel si nit bi sant nañ leen ci gërëm nañ waxuma la bi nga xam ne nag wax nañ leen ni liñ gën a bëgg ñoo ci kenn ba tabarakallaahu ab bi nee na ma ñaari oto ànd loolu ñu ci bari li ñu waxoon lépp daal su fekkee téeméer bi juróom-ñetti fukki ñëwoon matt mi ren amuñ ci benn jafe-jafe daaw bi amoon nañ ci jafe-jafe waaye ren amuñ ci benn jafe-jafe yomb nañu lépp comme ni ko Omar Fouss waxee ndax wax dëgg yàlla li nga xam ne buñ ko defee ñeexal ñu ci benn concert su boobaa ku ñu ko yombalal dañ la ci dañ la gërëm xanaa li ñu ci xaw a métti bee lenn rek la moo tax dañ ne état bu Sénégal nee nañ machine dootuñ ko may kenn ñu dugal ko ci forage ci moyen bi pour taxaw waaye nag ñu ngi leen di yëgal ne nit ñi kenn mënatu la ko mag ñeeñu man bëri na tey ñu xam ne demoon na jotaan bañ dikkee fañ tëdd léegi waaw te àll bi bëriwul ba bu fekkoon ba ngay dox sax ci kaw boole boo xam ne dangay fekk matt mu tëdd nga ko fekk oto bi fekk bant bi tëdd nga ci waaye dangay gor di gor ba oto bi fees loolu ñu ngi leen koy yóbbante ci état nga leen gis bu mel nii matt rek ñu mën a dimbali te ñun ñii nga xam ne tey ñooy dem ci forêt kenn ku ne ba say nit da dem la nga leen wax moo la bu leen xaw bu tooy topp bu leen xas topp bant bu woowee lañ topp bant bu woowee bu ñu xam rek xeex sax bu leen xam buñ bëggee xeex ñu ñaari ko bu ko defee kon loolu ñu ngi koy yóbbal di sant nag di gërëm di leen ñaanal yàlla yokk seen garaat ci saayir ak ci baatin taxawal leen te dëgëral leen kontaan nañ bu baax a baax kontaan nañ bu baax a baax wallahi bu ngeen andi loolu dara dafa du leen ni dara te tey bi gis fii rek ñu ko seet kon nag jërë ngeen jëf maire jërë ngeen jëf yéen ñetti maire yii jërë ngeen jëf ak maire bi ñu wax ne dafa bàyyi ko fan Kër Massar Dakar Birane Diatta
ñu ngi lay sant di la gërëm dëkk ci teewaay bii nag ndax ku xoolee ku bëgg lu rëy kon soo bàyyee koo Dakar ànd ak ñi nga àndal ñëw wàcc ci fii teew nañ ci suñ bis bii sant nañ la ci gërëm nañ la ci ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla yal nañ ko teewee ay xati xat mu dikk dàq bu passé darajay sëriñ bi Sarr jërëjëf Sarr jërëjëf Sarr jërëjëf asalaamaaleykum